mbokk mi ñu ngi lay ñaan bala ngaa seetaan vidéo bi nga abonné te aimé ko te bës cloche de notification bi vidéo bu ñu dugal nga njëkk ko am en temps réel ci seen site bii di Khelcom 221 TV. mbokk mi ñu ngi lay ñaan bala ngaa seetaan vidéo bi nga abonné te aimé ko te bës cloche de notification bi vidéo bu ñu dugal nga njëkk ko am en temps réel ci seen site bii di Khelcom 221 TV. billahi mina sheytaan rajim bismillahi rahmaani rahim barke borom Tuuba mbokki jullit yi mbokki taalibe yi ginnaaw bañ leen nuyoo te ziyaara leen te di ñaanal alxalifatul am Cheikh Muntaxa Mbakke di ko ñaanal sunu borom yàggal ko fi lool te mu ànd ak wér ba naal yi mu naal ngir liggéeyal ko Cheikhuna Cheikh Ahmad Bamba sunu borom defal ko kattan ak gudd fan ak wér ba mu àggale lépp ba naalaat yeneen naali boppam bu noppee naalal ñu ñun taalibe yi borom Tuubaa yi yàlla na ko fi yàggal ci barke borom Tuubaa. ginnaaw ci loolu ñuy tuubaat bu baax tey jéggaluwaat bu baax mu mel ne kane jataay bii ñun ñépp xam ne ndigal moo ñu tax a toog fii di wax waaye ñu ëpp xam-xam wala ñu sut olloo ñoo ngi toog ci jataay bi nii kon kàddu yi day kàddu yi ndigal ñuy santaat ñépp ci wuyusi gi nga xam ne wuyusi nañ ñu ko ndax woote ñu wuyusi la maanaam ak sant da cee war kon ñi ngi sant ñépp waaye di sant dëkkandoo yépp di santaat bu baax sunu borom moom mi nga xam ne moo ñu defal kàttan ak gudd fan ak wér ba nu fekke waat jataay bii kon noonu tamit la ñuy sante sunu mbokki fondation yi nga xam ne teew nañ fi yépp mu mën na kane bu ca kanamee dinañ tudd turu fondation yi nga xam ne teew nañ fi yépp ak li nga xam ne moo war a jàll ci bés bi waaye kàddu yi nga xam ne dañu koy yëkkati dafa nekk kàddu yoo xam ni kàddu yu yóbbal la mu mel ne que ne kàddu yu yóbbal yooyu waa fondation jaayante naag Serigne Saliou ñooñu ko
jox ñu fas yéene ko jot li ci mbooloo mi mu mel ne que ne kàddu yooya dafa nekk kàddu yi cant gi nag day jiital ci kilifa yi ndax nit nu mu mën a mel rek maanaam ay waajuram si la ni jiital cant gi ndax mu mel ne que ne cant googu noonu lu tax ñu ciy jiital ay kilifa maanaam danoo wax ne muy ñaari tuutànk yi nii ñuy feggool muy Serigne Modou Ndiaye ak Sidna Mohamed mu mel ne que ne bokk nañ ci membre yi nga xam ne ñoo njëkk bindu ci liggéey bi ginnaaw ba nu ko wootee ndax ni nuy wax naan woote ñu wuy si la jafe na wala woote ñu nangu jafe na kon ñoom ñi bokk nañ ci ñaari membre yi nga xam ne fondation Jaayante naag Serigne Saliou am na ko maam ñoom ñaar ñi bokk nañ ci ñi nga xam ne ñoo njëkk a dagg carte membre ci fondation bii nii ñu nekk li nga xam ne ay mag nekk nañ ci wala ñu leen ëpp lay at lool te nga xam ne mën nañ ne ñoo sos li nga xam ne mooy liggéey bi bokk nañ si ñoom ñaar ñii ñoo njëkk a dagg carte membre te danoo wax ne carte membre képp ku ko amagul bokkoo ci mbooloo ma kon ñoom ban ko njëkkee dagg rek la ñu njëkk a bokk ci mbooloo mi kon loolu moo taxoon waa fondation Jaayante na ak Serigne Saliou daan na ñi ngi sant ay seeni waajur ndax li naan feccum liir bu neexee waajuree ñoo jàpp ca mbagg ya kon ñi ngi leen di sant waaye di leen ñaanal waaye di leen gën a bàyyi ak sunu borom bi nga xam ne moo man lépp te lépp lu ma def di ay njariñ yàlla na def ñaari tànk yi sunu borom def leen ay mag te nekk mag islam ci barkeb Cheikhuna Cheikh Ahmad Bamba Xaadimul Xadim mu mel ne que ne kàddu yooyu bokkoon na ci li nga xam ne moom lañ ñu yónni woon ñu lott ci lool mu mel ne que ne Serigne Saliou tamit ber na ak cantam ci ñaar ñii lu tax mu ber ko ci mooy maanaam lépp loo xam ne nii dañu koy def seenu kàttan wala seen doole même bu ko mëneegul seeni waajur seetaanul leen ci benn yoon mboolem loo xam ni daa fondation bi da ko war a am rek moo xam sile la wala déguisement wala bat wala lépp loo xam ni daal fondation bi da ko war a def maanaam ñaar ñi desuñu ci ginnaaw kon loolu moo taxoon ñu teg leen fii di leen wan ne maanaam sant nañ seeni waajur bu baax te ñu ngi leen di ñaanal lépp loo xam ne nii lu baax la ak lépp loo xam ni luñ ci taatan la ci liggéey bi nga xam ne ñu ngi koy liggéey maanaam sunu boroom boole kook ñoom ñu bokk kook ñoom ci barke borom Touba mu mel ne kane muy Xelcom ji nga xam ne génn nañ ko ci rek man na ne ay tut tànk lan te mënuñoo dem waaye seeni barkeeloog seen leen lépp maanaam ñëw na ci kon ñi ngi leen di sant te di leen ñaanal te di leen bàyyeeg sëriñ bi mu def leen ay mag te def leen ay dëkkoo def leen ay ndawam ci barkeb Cheikhuna Cheikh Ahmadou Bamba Xaadimul Xadim ñi ngi ñaan ci barkeb yasir lahum bii la si ta'assara fa kullu ma yasartoo tayassara yal na leen yàlla def ay mag te ñuy magi islam ci barkeb Xaadimul Xadim wassalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuh. لا إله إلا الله الحمد لله نبك مرماي كوكاسي من بارا alhamdulillah ñu bàkk mbaru maay kookaasi dina min baara yow sëriñ Maramina Mustafa Amina danga seen na jamoo jaay
rahmatullahi taala wa barakaatu. ñi ngi leen di nuyu ci kenn ku nekk ci turam ak santam di rafetlu bu baax jataay bi di tuub bu baax ci kàddu yi nga xamante ni si ne xeebu nañ ci yëkkati ko ci sunuy kilifa yi nga xamante ni si ne ñoom lañ fekk ci jataay bi nga xamante ni si ne suñ kàddu wërta féete seen kàddu kaw kon ñi ngi koy jéggulu bu baax a baax te xam ne ndigal rek la waaye du suñ coobare. ginnaaw loolu waa fondation Cheikh Mouhamadou Lamine Bara ñi ngi beral ak cant ñi nga xamante ni si ne mooy fondation jaayante naa ak Serigne Saliou ci bis bu rëy bii nga xamante ni si ne tànneef la ñu tànn leen fi invité leen fi te loolu nekk na loo xamante ni si ne lu rëy la te it aw sas la sas wi mu doon nag bokk na ci li nga xamante ni si ne moo di yoon bi kat nekk na yoon boo xamante ni si ne nekkul ni diw moom laay liggéeyal wala diw laa àndal wala fii laa féete ndaxte bu doon loolu dong la kon seen moroomi fondation yoo xamante ni si ne mooy fondation Serigne Saliou bari nañ fi lool ci ay gox yu fasantikoo ak it diwaan yu fasantikoo kon buñ tànnee fondation Serigne Bara invité leen ci bis bii kon loolee day ware ne liggéey bi amut ak xaj ak seen lépp sotti ci ak def ci la te lii wane na ko ndaxte ñun ñëpp ñoo bokk ku ñuy liggéeyal ndax kii liggéeyal Serigne Saliou daanaka Serigne Touba rek lay liggéeyal kii liggéeyal Cheikh Mouhamadou Lamine Bara Serigne Touba rek lay liggéeyal kon lii day firndeel ak fasantikoo ak mbokk goo xamante ni si ne day wane ne liggéey bi am na tànki kanam waaye amul tànki ginnaaw ndax lii wane na ko ndaxte couleur yi mën na noo wuute lool waaye xol yi moom benn rek la ñuy doon ndaxte boo gisee déguisement bi mel nii déguisement bee mel nee loolu du dara pour ràññee rek la waaye xol yi ak bëgg gi genn rek la muy Serigne Touba te lii da koo gënal dëggal gën koo jëmmal kon waa fondation bi ñi ngi rafetlu bu baax a baax seen teewaay xëy na nag jamono moo tënk ñu bari te it itte yi moo bari waaye bis bi biñ ko yëgee yàgg na yàggul waaye buñ sañoon jëmmi fondation bépp jëwrin Serigne Cheikh Thioro Kane dañuy teew loolu la amoon yéene waaye nag nit munta demal xelu boppam demaaleel xelu keneen munta ñëwal boppam ñëwaaleel keneen ak bëgg rek la am ak yéene waaye moom li nekkoon yéeneem mooy biñ ko tuddee fondation bi mbooloo mu bari mu takk lool saa fu ñu leen xoolee gis leen saa fu ñu leen làmbee daj leen ñooy teew ci baas bi ngir jëmmal bis bi ndax nit kat bu demee ba tudd la ab bis amatoo maanaam lu ko fay lenn rek nga koy fayee muy yëg-yëg na nga koy yëge nag mooy nga indi mbooloo mu takk moo xamante ne si ne dina wane ni lii kat nga ko tudde réyal na ko waaye loolee du dara ndaxte li tax ñu ne du dara moo di xol yi rek mooy lépp ndax mbooloo mi lu mu bari te xol yi nekkul benn kon yaakaar naa loolee mbooloo moomee nekkul mbooloom dara waaye jëwrin Cheikh Thioro rek bu ñëwoon ak ñaari nit rek ñëw ci turu fondation bi rek loolee lépp matale na lépp kon nag amaana bu nga xamante ni si ne am na ñeneen ñoo xamante ni si ne ñoo ànd ak moom ngir jàppale ko kon loolee nekk na loo xamante ni si ne ñi ngi ko ci rafetlu bu baax di ko ci sant bu baax a baax di xam ne nag ñun fas yéene nanoo ànd ak yéen liggéey bi saa fu nekk ci waxtu wu nekk muy ci wàllum xalaat muy ci wàllum xel ak lu mu mën di doon rek lépp loo xamante ni si ne pare ngeen pour diisoo ko ak ñun ngir liggéeyal Serigne Touba ñun amuñu frontière saa fu nekk rek saa fu ngeen ñu wooyee muy guddi muy bëccëg fas yéene nanoo ànd ak yéen liggéey bi ndaxte ñun Serigne Touba rek la ñuy liggéeyal te yéen it Serigne Touba ngeen di liggéeyal kon ñoo bokk fu ñuy roote ñoo bokk fu ñuy sottee kon saa fu nekk rek lépp xalaat bu ngeen xalaat ne bu ngeen ko defee sunub liggéey gën a jëm kanam ñu ngi leen ciy teewlu di ci taataan seen xalaat di ci duglu seen xel ñun tamit saa fu amee lenn loo xamante ni si ne soxla nañ ko ci yéen duñ ci am lenn lu nuy rus dinañ taxaw ngir ñëw wax leen ko ndaxte ñoo bokk li nga xamante ni si ne mooy Touba ñoo bokkit Serigne Touba nit nag bu fekkente ni si ne dafa bokk ak nit dara te mënu koo séddoo mënu koo xaajoo day fexe nu mu ko rafetale te lii ngeen def nii kat ak rafetal la ndaxte li tax man la ak rafetal la moo di bu leen neexoon comme ni ma ko waxee ngeen xool ñi leen gën a jige wala ñi ngeen njëkk a xam ngeen tudde leen ko waaye fondation bi mu juddoo yàgg na yàggul ngeen tudde leen lu mel nii kon loolee dafa rëy lool ci ñun tey dafa kawe lool ci ñun dafa kawe lool suñ jot ci ñun ñu ngi leen di xamal nag bis bii nag nekk na bis boo xamante ne si ne buñ fonk la teyit buñ dut fàtte la teyit ñaan nañ yàlla bala bu déwénee buñ fiy ñëw ñu ñëw fi ci wuutin woo xamante ne si ne dina nekk loo xamante ne si ne duñu bett teyit dina kawe njort lool waaye nag lii rek lan mën a def ndaxte nit moom bu la yëgee da nga koy yëg su fekkente ne si ne fam la toll rek foofu nga koy toll kon fi ngeen ñu toll ba tudde ñu lii
toll nañ leen fu ko gën a kawe tey am nañ njortu lu rafet ni fas yéene nanoo ànd ak yéen liggéey bi tànki kanam te du fas yéene dellu ginnaaw bu baax. jëwriñ Cheikh Thioro Kane nag am na ak cant goo xamante ne si ne mi ngi koy sant waa fondation bii ndaxte moom kat li nga xamante ne si ne moom la waroon a def li nga xamante ne si ne moom la waroon def lépp def na ko tey li nga xamante ne si ne moom la waroon a wax lépp wax na ko ndax saa su nekk waxtu wu nekk mi ngi jàllale ay kàddu ci li nga xam ne mooy daara ji ngir mbooloo mi teew ngir saa fu gestoo gis turu fondation bi saa fu gestoo gis li nga xamante ne si ne mooy fondation bi waaye nag ak yéene ak bëgg rek la ab jàmm man te it loolee rek mooy sabab bi kon moom yéene gi mu amoon ak bëgg gi mu amoon xëy na nii la ko suñ borom dogale waaye ni ko suñ borom dogale noonoot ñun ànd nañ ci ndax it teewaay bi rek mooy lépp nit moom fu mu teew rek xolam teew fa jëmam teew fa rek mel na ne mbooloo teew na fa surtout maa nag nga jiite am mbooloo mee nga leen di waxal di leen jëfal kon moom bu teewee rek mel na ni turu fondation bépp teew na kon ñi ngi jégalu bu baax a baax ci kàddu yi di ko tënk foofu rek lu ci dëng rek ci sunu ñàkk xam la lu ci jub ci ndimbalu sunu borom la ñi ngi jégalu bu baax a baax. asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. mbokki jullit yi ñoo ngi leen di nuyu kenn ku ne sa tur ak sa sant di jiital ci nuyoo bi as-sa'iidul fadla al-xalifatil aam li tarixatil murida Cheikh al Muntaxa Mbàkke Basiir di ko ñaanal saa borom bi guddalaw fanam lool ak mboolem njabootu Cheikhul Xadim gépp ndaka noonu dañuy ñaanal suñu jàmbaar ja Cheikh Salif Mbàkke saa borom bi yokki leeram sa may ñu ci barkeem bu baax a baax ak mboolem jullit yëpp ñoo ngi sant nag di gërëm donte mënuñu ko waaye tey il faut que ñu jéem ko waaye dañ ne lu mënta ñàkk rek ndaxte lii yombut te jàpp naa ne nit ku réer mooy nit bi bëgg a xàmmee Serigne Saliou mook Sëriñ Fallu wala Serigne Saliou ak Serigne diw déedéet ñëpp njabootuk Seexul Xadim la saali xaat ak Fallu xaat ak ñëpp Seexul Xadim xaat la rek ñëpp a bokk fuñ jëm waaw ñëpp a bokk fuñ jëm Maam Bamba ji la rek kon tey jii loolu nag bu demee ba demee nii di fondation Cheikh Mouhamed Lamine Bara Mbacké nga xam ne kilifa la ci Cheikh Saliou Mbacké teg ci di baayam kon jàpp naa ne buñ xewlee lii ñun waa fondation jaayante naa ak Serigne Saliou Mbacké woo leen ci rek dañoo def li ñu war buñ ko defut woon nag la ñuy ñàkk def lu ñu war waaye nii ñu ko defee lu ñu war la te kontaan nañ ci tamit lool ci bi ngeen ñu wuyusee suñ xol sedd na ci lool ak ni ngeen ñu wuyusee tamit ndax li day war na ne lépp benn la rek lépp benn la Serigne Saliou ak Cheikh Mouhamed Lamine Bara benn la Serigne Saliou ak Cheikh Mouhamed Fadal benn la Cheikh Saliou Mbacké ak njabootu Cheikhul Khadim gépp benn la te kon kenn mënu leen a xaajale mukk maa ngi sant nag bu baax a baax a baax di leen wax ne kontaan naa lool ci lii di leen wax ne tamit waa fondation jaayante na ak Serigne Saliou Mbacké kontaan nañ lool ci lii ndax yàlla xam ne ne diggante bi leen ko wax sax yàgg na yàggul waaye wan ngeen ñu yitte joo xam ne yéemunu lool te incha allahu rabbi dinañ gën a jàppante bu baax a baax ndax wolof dane koo xamul danga koy def nam la defa tax waaye ñun de xamuñu nan leen di def ndax nii ngeen ñu def ndax mën nañoo woote kat ngeen ne ah waaw dégg nañ ko rek baax na waaye da ngeen cee dox seen i yitte def ci seen yitte ñëw fii ci bis bi kon nag lii ngeen ñu defal tey rëy na ci ñun rëy goo xam ne si nii ah kawe na lool ci ñun de moom wax fa dëgg yàlla kawe na lool ci ñun waaye dañ leen di bàyyeeg Cheikh Mouhamed Lamine Bara mi ngeen di liggéeyal ak Cheikhul Khadim mi ngeen di liggéeyal fayal leen seen bopp te Cheikh Mouhamed Lamine de ak amuk fay ndax daa ragal bor te képp ku ko xeel mu gontal la képp ku ko gontal mu defal la lu la jomb kon jàpp naa ne loolu kon nekk leen ci rek te incha allahu rabbi léppay baax te ni nga ko waxee léegi rek fondation yi moom benn la waaw fondation yi moom benn la te ñu nit lépp lu ngeen xewle ñoo nga ca biir
te lépp lu ñuy def it ñu xam ne buñ leen ca woowee kat mbir moom a yokk insha allahu rabbi nii ñu ko defee woon rek noonu lañ koy defee waat ndax lépp benn la. waaye ñoo ngi leen di sant ñoo ngi leen di gërëm te ngeen xam ne lii ngeen ñu defal tamit rëy na ci ñun lool sax lii ngeen ñu defal rëy na ci ñun lool te nit nag dañ ne sant de am na waaye sant ku ko jar ak sant nit ka ko liggéey waaye jàpp naa ne tamit sant ji ñu leen di sant tamit mérito ngeen ko kon na ngeen xam ne waa fondation Serigne Saliou bi ñoo ngi sant waa fondation Cheikh Mouhamed Lamine Bara bi kon mi ngi mel ne rek Cheikh Saliou Mbacke mooy delloo njukkal Cheikh Mouhamed Lamine Bara ak mboolem njabootu Cheikhul Khadim gépp kon di waxaat ne nii ngeen ko gisee daal noonu la te ñu xam ne lépp benn la te ñu xam ne fépp benn la kon bu kenn jéem a féewale fenn yàqkat yi nag bëri nañ lool te mbooloo muy dem moom la ñu bañ a gis kon yàlla na leen yàq dëddu lépp luy yàq rek yàlla na leen seexlu maa ngi leen koy ñaanal barkeb Serigne Saliou Mbacke mi ñu yaakaar waaye di wax ne suñu xol sedd na mënuñoo wax nag waaye xam leen ne daal suñu xol sedd na te incha allah rabbi liggéey bi nañ ko bokk ak yéen ba fépp fu ngeen ñu woo tamit ñun tamit incha allah rabbi comme ni ngeen ko daal di matalee rek noonu lañ koy matalee kon nag ñoo ngi leen ci sant bu baax a baax te ñoo ngi fasantee gi yéen kóllëre goo xam ne yàlla na saa borom bi mottali ko kóllëre gi wax di sant waa fondation bépp mënumaa lim nag waaye su ma limee Serigne Cheikh Kane ak Serigne Dame Diop moom nit ku baax la ndax tey bagage yi yéen fi yóbbu yëpp yu ci baree bari moom mee ñu ko yóbbul ba pare may ñu ko ngir jëmbi Serigne Saliou kon loolu tamit ñoo ngi ko ci sant bu baax a baax kon Serigne Dame jërëjëf waa mënuñoo ñàkk a sant nag ki nga xam ne moom lañ duppee bis bi di Cheikh Al Moustapha Diop di suñu sëriñ suñu baay suñu kilifa suñu lépp di la ñaanal Diop yàlla na saa borom bi guddal saw fan yàlla na saa borom bi kàttanal la ba nga yàgg koo fekk ndax xeebooñu te jikko yin gis ba tuddee la bis bi tamit xam naa ne yu ko raw moo ngi ci yow te mënuñoo wax lépp ci yow ndax baax ak woyof ak laa biir moom buñ koy xool suñu yekkee sa jëmm jooju rek fa la ñuy dëppee waaye daal ñoo ngi lay sant bu baax a baax xam naa bu ci kanamee sax sant gi moom il faut mu gën a yaatu waaw waaye ginnaaw man moom daanaka léegi tey ma continuer ca liggéey ba damay daal di bàyyee programme bi Cheikh Abdoulaye rek mu yeggale waaw ñoo ngi santaat bu baax a baax waa fondation Serigne Bara bi jërë ngeen jëf waay إبليس في بار ما ينبى والإجاد بالقرآن والسنة التي تكوف الهدى والآن والنار والصبا ولإيقاد أفرادي بتصديق من تقوم والإجاد بالحسنى ولسان أسراري عن الكون كله وعني نبى في قربتي سلم واستغفار وكفر أساني بإنس يموتني وخاني بي في قربتي سر ما تبى مذهبي ورضواني وشكري ومحمدي فاكرم بي ربا فادي بي ربا زوردي عبد الله
يدعو إلى والفتح والقربان كتاب كريم من كريم مكرم لعبد كريم نور السرق والغربان كتاب مجيد من مجيد ممجد لعبد مجيد على الرجم والغربان كتاب عزيز من عزيز مؤسس لعبد عزيز دون من هوى قربان فتوبى لعبد اليوم بدل الله ربه يهدي لقرآن عزيم يقي كربان فتوبى لعبد اليوم بدل الله ربه بترتيل قرآن عزيم يقي كربان كتاب في مساء ثانيا به قريبا وانساني مصيبات والكربان به سال قلبي نمسك دودا سادي بنفسي وادي بزمان فمن لم يكن دهرا إذا تمسك فقد غادوا إبليس من لم يسر بربي أو سلطان من مكره ومن جميع العادين مرب ولا ربان إلهي فيني إبليس سواجز وسرمدا وهب لي دواما سيف والسكر والهبان إلهي بزي الأعداء عني ونجني من الكفر والكفران ولتكفني ذنبا إلهي إني ميلا إلى خير مرتدى وجنبني الآفات ولتكفني قلبا يا ربي إني تبت من كل ما مدى فهلني محيبي كله واكفني ذنبا يا ربي إني تبت من كل ما مدى فهلني محيبي كله واكفني ذنبا يا ربي اغفر وعني تجردي واذكر متابي وفني ردة دربا لو تبت بالقرآن مستمسكا به مع المصطفى المختار لمن لم يسر إمام الذي سيرتني خادما له بنظم ونسر والتنور به قلبا لو خدمتي ما دمت حيا فكن به ميسر من إفساد فرد لي في زمان لوجب صلاة مع سلام بآله وأصحابه واقبل بي مني إلا الله لا إله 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 إلا الله لا إله
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا صراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين jàmm. Asalaamaaleykum yéen mbokki jullit yi yéen mbokki taalibe yi nuyoo bi ñoo ngi ciy jiital ku baax ki Cheikh Mountakha Mbacké yàlla na fi yàgg te wér di ci teg sëñ Amdi Modou Mbenda Fall mi fi nekk la maam Cheikh Rafal yàlla na fi yàgg te wér di wax ni lii ngeen def day ci tollu lislaam bu toll nii kilifa gi nga xam ni moo teqale nit ñi ak bakkaar mu Cheikh Saliou ñu bari keroon nañu mu tobbi tool bu toll ni Xelkom bëggu ñaqi bakkaar yëpp des fa Xelkom lam fay def ci gasoil du génne tool bu ko génne lam ca jublu mooy ñun dongo yi nga xam ni dañoo fees dell ak ay njuumte ya des fa yal na ko yàlla yokk leer seen liggéey bi dénk naa leen ci ñaar su ngeen ko defee kenn mënu leen a tee nekk ca kaw tout tànk kuy jàng xasida di jàng alxuraan di màggal nitu yàlla yi li ma koy dénk mooy na wattu boppam rek soo ngeen wattoo seen bopp fu mag ñi egg di ngeen fàgg tout tànk kuy jàng alxuraan di jàng xasida di màggal nitu yàlla lu toll ni doomi Sëñ Tuubaa ñu koy wax Cheikh Saliou kooku nga xam ni ñépp bëgg nañu mu doon seen kilifa ñi mu mag sax dañ naan ko yow day Mbàkke yow day doomi Sëñ Tuubaa bu ñu sañoon doon doomi Sëñ Tuubaa te ñoom doomi Sëñ Tuubaa lañ de waaye Sëñ Tuubaa moo jamtal ci moom ne doomam la kooku nag bu koy màggal war ngaa xam ni loo amul nit mi ngi ci yoon waaye nag xasida alxuraan turu yàlla la mu bëgg ko koy def wattu boppam dénk naa leen ngeen wattu seen bopp su ngeen ko defee fu mag ñàgg di ngeen fàgg xasida alxuraan turu yàlla ku ci ne na wattu boppam ku ci matan tak denc na nga sa waajur dencal soo amee na nga denc ku ci mata denc na nga denc ku ci mutta denc te amoo sa waajur am na la dencal nga mën a wattu sa bopp kon de bu ngeen ko defee ca kaw rek yàlla na ko yàlla def barka bi laa ilaha illallah yàlla na leen yàlla taxawu yàlla na yàlla sàmm maa ngi ziare gaa yu baax yi fi ne maa ngi leen di ziar bu baax di leen màggal di wax ni nit dey bu fekkee nitu yàlla ci biir nu ak nu mën a daye na suufe ci moom kon ñoo ngi leen di ziar bu baax di suuf nekk ci seen suuf ñi sant Mbàkke ñi sant Fall ñëpp ziar naa leen ak ñi sant sama sant bi kon yàlla na yàlla boole taxawunu barkeeb Cheikh Saliou bisam bii ku ci def ku ci wax ku ci dox tàbbi nga ca leer ya kon nañu yàlla tabbal lépp jàppandal nu lépp ubbi ñu bunt yëpp barkeeb Cheikh Saliou li ma bëgg a wax nag mooy du sori ay dénkaane la te dénkaane yi sama bopp laa ci jiital ndaxte mag nit bu demee ba jub juróom-ñaar fukki at lépp lu muy wax na yàlla tax mu wax ngir nit mu wax ngir ngisal mu wax ngir kenn li ma leen di wax nii lu ma ñor la na ngeen wattu seen bopp boobu baat rek laay waxe ngeen na ngeen wattu seen bopp ku ca mat a denc na denc ku ca mut sa denc te sa waajur man ko na la dencal yéen a nga ca yoon wa yéen a nga ca yoon wa yàlla na yàgg barka bi laa ilaha illallah yàlla na yàgg barka bi laa ilaha illallah allahumma salli ala sayyidina li ñu ciy wax nag mooy ñaan ku fi yàlla indi rek yàlla dindi la sa bakkaar yi nga moom bàkk sëñ Saliou
képp ku fi teew rek yal na yàlla teggal la sa bakkaar te ubbi sa xéewal barkeb Cheikh Saliou barkeb bu tedd ki fi ne Cheikh Mountakha damaa ñëw fekk Cheikh Mountakha mu baax mi fi ne damaa ne ci daara ja Gébu Fall ma dégg ni nguur gi dafay ñëw muy dugg ci jumaa ji ñu di ko wax naan dangaa yéex a ñëw mu ne am naa jumaa daal di wëññee ko dem julli ji Daaru Minam ma dégg loolu bi ma ñëwee may Bassirou Dieng sëñ Bass nañ dem ci sëñ ba ma bàkk ko ni géwél di def bi ma ñëwee fekk mu bisu àjjuma la ma ñëw fekk mu julli ji jumaa fekk julli naa ba noppi jiitu ko fa muy dal maag seen bëkk nekk bi ni ma fii di lay nekk su ñëwee man ngaa toog nii bi mu ñëwee ma ne ko Mbàkke sigal nga yoonu murid bépp xam nañ ni fekk ñu fa mboob bu ñu fekkoon mboob taal ko bu doon keneen ko lu yow day da nga fa yëngal lu rëy Mbàkke waaye sigal nga murid gépp Mbàkke yàlla nga doon sëñ Tuubaa yàlla nga doon sëñ Tuubaa sëñ saa ñaar sëñ Tuubaa nangu ma rek ñaar sëñ Tuubaa nangu ma rek sa daara Gébu Fall yàlla na yàgg mi ngi may dégg ñàkkul ñu ko fekke woon ndax teel wax ma loolu mooy bëgguloo amin ki fi nekk yaakaar daa yàkkamti bi mu toogee xalifa nag ma dem fa ne ko Mbàkke man ñaan nga nangu na de ñaan nga nangu na de waaye bëggul wax amin ndax magam a ngi toog ma ne ko yàlla nga doon sëñ Tuubaa teggin yam am ak wor ma yam am ñaan sëñ Tuubaa nangu ma rek la wax ñaan sëñ Tuubaa nangu sëñ saa ci gi daara Gébu yàlla na yàgg sëñ Mountakha yàlla na fi yàgg ku ne yàlla na fi yàgg yàlla na fi yàgg ku ne yàlla na fi yàgg yàlla na fi yàgg bàkk Cheikh Rafal bàkk Cheikh Rafal bis bi may def Gébu Fall ñaar fenn koor yi maam Cheikh jébbaloo ma fay def su ma ñëwee na nga ko daan defee rek su ma ñëwee ci sëñ am du moo du mel mu ne Moussa kat na nga xam ne yow ci kër gi nga bokk noo ko na nga ko daan defee na nga ko defee noonu noo yooyu ñoo koy ànd kon lii ngeen tool bi ngeen nekk nii foofu la yàlla leen ci yàlla jàppale li ngeen man ren yàlla leen man lu ko man lu ko déwén li ngeen man ren yàlla ngeen man lu ko déwén bàkk Cheikh Rafal ñaan gi nag du yàgg du bari du gàtt auzu billahi mina shaytaani rajim bi asmillahi rahmani rahim alhamdulillahi rabbil alamin rahmani rahim maliki yawmi dini iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in ihdina siratal mustaqima siratal lazina an'amta alayhim ghayril maghdubi alayhim wa ladhdallin jàmm alhamdulillahi allazi khalaqa as-samawati wal ardi wa ja'ala as-zulumati wan nur summa allazina kafaru bi rabbihim ya'dilun huwa allazina khalaqakum min tinin summa qadda ajalan musamman mbir mu jub aji faju def la gëse yàqu sutura daay man yàlla aar leen aar ñu aar mboolum nit yàlla aar leen aar ñu aar mboolum nit bakk Cheikh Rafal bakka la ci fallu bakka bi laa ilaaha illa ci Serigne Touba te lii rek lañ doon séntu ci yow wallaay waa sim liñ doon séntu ci yow am nañ ci lu kawe seen jot teew bi sax dañoo bett bañ la koy tuddee wallaay waa sim siñ ci bëggoon rek mooy nga sànni ñu ñaan mais teew gi sax wax dëgg yàlla daf ñoo jëlee kaw kon ñu ngi lay ñaanal yàlla na nga yàgg suñu kanam ndax sa yàgg suñu njëriñ la te ñoo ngi jëriñ ci yow bu baax a baax yàlla na yàlla barkeel barke Seexul Xadiim jërëjëf jërëjëf bàyyi sëñ Saliou ñett yi ci la tënk woon dundam gépp ci la ko sànq nga xam ni moo taxoon daara ju mu samp jumaa la fa njëkk a def te waxtu wu fa nekkee mooy jiite jaam yàlla ya fa nekk dana fa def daaree alxuraan it wut ay nit ñuy jàngale xam-xam ñu nekk sëñ Saliou naxut kenn ndax boo ñëwee fi moom dana fexe ba nga xam fexe ba nga man te lii mooy àdduna xam ak man rek moo fi nekk day fexe ba nga xam fexe ba nga man di taxawal ay tool nit ñi di ci liggéey ndax xam-xam bu àndut ak jëfe xam-xam ba day mel ne ni ko alxuraan waxee rek mbaam mu safiteere rek nit lu mu am xam-xam te jëfandikoowut xam-xam ba ci ay teggin moom mbaam mu safiteere rek ñooyam waaye sëriñ bi day fexe ba loolee nga xam day fexe ba nga xam te xam-xam boobu nga xam it mu fexe ba nga di ko jëfe mu ne ci sa jëmm seey ci nga di ko jëfe te nag di ko jëfe ci ay teggin liggéey bu rëy boobu boo xoolee ci
jamono yi da ngay gis ne liggéey bi résultat yi foo ko takk weesu na ko ndax Serigne Saliou ku jaar ci moom boo ko gisee da nga koy xam da ngay xam ne kii jaar na ci loxoy Serigne Saliou waxuma la ña fa yàgg sax waaye ña fa jaarub diir rek da ngay gis loola day feeñ ci ñoom mu nekkoon ko am yërmande ci nit ñi rawatina tout tànk yi nga xam dañ ko doon jox lenn lu ne it loola jaraloon ko liggéey boobu coono bu ne mu daj ko ci natt bu ne dugg ci loxoom ngir tàggat ndaw ñooñu teg leen ci yoon bi nga xam ne Serigne Touba moo ko dénkoon liggéey boobu wax nañ ne am na benn bis ci donga yi daa am ku daw ba yàgg àll lool bàyyam ñëw dégg naa ci kër gi dégg naa di jooy ñu ne ko lu mu ne moom day daa dégg ne doomam ji newoon ci daara ji dañ ko rey ba maanaam daa faatu bañ suul ko sëriñ bi biñ ko waxee dégg naa mu ànd ak àll lool ne teg ci biir tekk jooju xam naa ci baatin ñoo wan ko ne ko tout tànk bi faatuwut nee na mu gaaral way ju boobu ne ko sàllahu ndey faatuwut de xale boobu de faatuwut nee na ñuy bàyyi noonu di dox ba benn bis gone ga ñu fekk ko mbuur lañ ko fekk ci tefas ga ñuy lakk jën di lekk wax nañu biñ ko indee mu jox genn kilifa ci ñi doon taxawu donga yi paas ne ko daal di koy yóbbu ca kilifa bi waaye foofu li ñu fiy jànge mooy sëriñ bi dafa amoon contact digganteem ak taalibe yi dafa amoon xalaaqa ci seen diggante ñoom ci seen biir ci ni mu leen doon tàggatee nga xam ne bés yi nga xam ne nit ñi dawuñu ko ziyaara li ci ëpp donga yooyu la daan taqoon te wax nañ ne donga bi buñ ko mosaan a jox balaa muy dem ci jenn daara wala mu di ko fa yebal day taqoog moom ci kër gi lu mat weer wala yu demee noonu jonjonte moom xam ci moom lu bari mu soog koo yabal fu muy dem loolu yëpp ngir wan la ne la sëriñ bi ku amoon yitte la ci yar boobu mu doon yar tout tànk yi daan def ci ñoom xam-xam ak jikko yu rafet loolu lu ko yitteeloon la te it mosut a bëgg ku teg fitna benn xale yitteem yëpp alxuraan la ak xasida sëriñ bi taalibe yi ak jullit yi lislaam rek la doon liggéeyal sëriñ Saliou liggéeyam bépp lislaam la ko doon liggéeyal loolu mu ne lu dul lislaam awma ci ak defar awma ci ak yàq dafa feeñ ci mbooleem ay doxalinam feeñ ci jikkoom feeñ ci ay melokaanam kon jëmma ngi noonu joo xam ni kenn mënu koo fay mu feesoon dell nag ak baatin te woyofoon loolu ni ma ko waxee léegi jikko yooyu ma lim it ne noonu la ko donnee ci magam yooyu noonu la jëlee mboolem xeeti jikko yu baax yi nga xam ne moom la ñuy wax makaarimal axlaax noonu la ko yore woon Serigne Saliou jikko joo jël ci jikko ji ñuy tagg ab jullit boo ñëwee ci moom fekk mu géej jël ci daana wax ne sàllaahu ndey bu yowmal qiyaamee ba sallallahu alayhi wa sallam taxaw Serigne Touba taxaw gaa yu baax yëpp taxaw mu ne man Saliou bi sañ na maa romb mbooleem kuy wax ashadu an laa ilaaha illallah ba ñu jeex te yoonu ñii duñ ca nekk daana wax ne it man Saliou rus naa jant bi may tiim di tiim kenn muy faatu di dem sawara mos naa toog ak ñu baax ba mu yàgg muy muuñ ñu ne ko Mbàkke lu xew mu ne leen sàllaahu ndey waa barsàq ñii ma jàkkaar lool ñoo ma tax di ree muy xet li jaam ñi dégg nga li wax noonu ku ko xam du dem sawara mu nekkoon ku fonkoon taalibe yi lu mu mosaana sonn bu nit ñi ñëwee jëm si ci moom rek mu fàtte coono boobu daana sonn ba buñ ko mënee wax war naa àgg ci ñu ne sëñ bi daa war a dallu waaye mbokki taalibe yi suñ jógee wutal si ko rek nga gis ne coono boobu da koy fàtte
ñi mu bokkal Serigne Touba ñëpp it nag am na fu ñu ko tegoon moom Serigne Saliou moom donte le ay magam lañ woon waaye kenn ku nekk ci ñoom am na fu mu ko tegoon bàyyi woon ko xel bu baax a baax te loolu jikkoom ak doxalinam moo ko mayoon li muy doon doomi Serigne Touba maanaam barkeelu na ci coono yooyu nga xam ne Serigne Touba dajoon na ko ngir taxawal lislaam Serigne Saliou ku ko xam ne ci at yu njëkk ya lu ne daj na ko ngir yaatal liggéeyu lislaam bi kon nag ñu xam ne jëmm jooju lu ko waay defal rek yeyoo na ko te jar na ko kon na ngeen doole gën a góorgóorlu bu baax a baax iri ma damairi bi hurmatihi tayyib ibrahima adim alayhi al bitra wa takrima bi jaay Fatima tafti nafsi an kulli ma yajurruni li habsi wa bi ruqayyatan wa zaynab akfini الدرد والحجاب كل زمني وأمني دنيا وأخرى بالكرم بأم كلثوم وجنب النقم بأوثن بن عامر وهرمي وحاقم أسرق تقبل كلمي وبالربيع وبجاه الأسود هب لي استقامة وقوم أودي بعامر بن عابد الرحمن وبأبي مسلمة الخولاني دلي بالغفران والسعادة والحلم والعمل والعبادة بالحسن البصري حب لي الورع والانطلاق من هوايا والبدع وبأبي هريرة وببلال وبصهيب رب جدل بنوال وطاعة قبل واشفني من دائي سرا وجهرا بأبي الدرداء بحرمة المقداد ثم خالدي وبالزبير أولني مقاصدي وبأمير المؤمنين همرا قني مكرا وشقا وضررا وبأمير المؤمنين همرا قني مكرا وشقا وضررا وبأمير المؤمنين همرا قني مكرا وشقا وغررا وبأمير المؤمنين همرا قني مكرا وشقا وغررا بحق قائد المجاهدين علي الذي أعان دينا باعتداد وباق ذني تماثكا بوثقا مروى بحرمة القاسم ثم خارجا ذني يخاف بالمجتبى مناهجا وبأبي بكر وعبد الله ذني فضلا ما له تناهي وبسليمان هدايا دائما لا يخرجا سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين الحمد لله رب العالمين اغفر لنا ولا غصر غائبنا وتخبنا وبنا في الأولياء الله لنا ولا عيبنا وتبنا وبنا في الأولياء الله
لنا ولا وسر واهبنا وتبنا وبنا في الأولياء الله اغفر لنا ولا وسر واهبنا وتبنا وبنا في الأولياء الله يا رب اغفر لنا ولا وسر واهبنا وتبنا وبنا في الأولياء الله واغفر لنا واغفر لنا وتبنا وبنا في الأولياء الله ولا أنا تجاوز لنا ما نخوى لنا سوى أنت البر يا الله مقل سلسال مقل سلسال يا في برساك وخاف يا سلام وبتراب وخوف نجي الله مقل وسلام وخوف نجي الله يلا لا تعتبر بما ليس بقادرة ولا تخايب رجاء عفت يا الله بما ليس بقادرة دار السلام ولا تخايب رجاء عفت يا الله يا رواسنا مما يتوسل تطير من جميع الخلق يا الله معها من ماء كوثر ما يرتفع من جميع الخلق يا الله ومن كان يرسل ليلنا حي ويولك ساكفر وينسر من يخشاك يا الله كان يرسل ويخلق وينسر من يخشاك من كان يرسل حي ويولك ساكفر وينسر من يخشاك يا الله ويسر من سال ومن كان ينسي خير ويغلق ويسر سنسا خير ويغلق ويسر من سال ومن كان ينسي مقل سنسال ويسر من أدن يدب الأمان أسأل الأخيار خائننا جنات محمد ومن أسمي الله مسكين الأخيار خائننا جنة خلدي يوم الأسمي الله أقبى الإنسان وسلم دائما وخاف يوم الدنيا عليه سلام وسلم دائما وسلم أنكم دخل عليه سلم وسلم دائما وخاف يوم الدنيا عليه سلام وسلم دائما وسلم وبنك سلسال ولخطاكه عليه سلم وسلم دائما أبدا دائما أبدا دائما أبدا ومن خاف يوم الدنيا يوم الدنيا ورتبا عليه صلى وسلم دائما أبدا دائما أبدا
هم دائما من خوفوا ليوم الدين يلا عليه وسلم دائما وسلم ليوم الدين يلا والطوبى والآل كيف كان مريك لمن بيت صور بيت كنا كيف كسونا منا وبداية الدنيا كيف مريك صور dina jox ma Serigne Bamba ndam lamb xamtu wala du ba ko war dina jox na Serigne Bamba ndam lamb tasna xamtu wala du ba ko war dina jox ma Serigne Bamba ndam lamb tasna xamtu wala du ba ko war dina jox na Serigne Bamba ndam lamb tasna xamtu wala du ba Bamba daan na ca Ndar daan nga moom na ka ñeewal turna non wota na yombo Bamba daan na fa Ndar daan nga moom na ca ñeewal turna wota na yombo Bamba daan na ca Ndar daan nga moom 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 turna non wota na yombo Bamba daan na ca Ndar daan nga moom Bamba rek ko fi dem dul fi waat waate ko mookat ab dëkkam jala doodo Bamba rek ko fi dem dul fi waat ko mookat ab dëkkam jala doodo biro Ndar dafa kàbbar ca kaw biro Ndar dafa kàbbar ca kaw biro Ndar dafa kàbbar ca kaw daan ne gis ko ca Ndar am na ko jàpp biro Ndar dafa kàbbar ca kaw jëmu ba sa mën daan ne gis ko naan ko nar nga moom Ndar di yow naa ko nar nga moom Ndar di yow buur bi la sàkku ya way ni wallu leen ngir lu ko mooy ma dëdd leen saa xol bi fees na seere leen ngir ñàkk mbor ma saaliw jërëjëf ya way ni wallu leen borom jannatul maxwaay ngir lu ko may ma dëgg leen te sëñ Saliou saa xol bi fees na leen ngir ñàkk borom Saliou ya way ni wallu leen wax ni màggal borom jannatul maxwaa ngir lu ko may ma dëgg leen saa xol bi fees na leen ngir ñàkk mbër ma Sëriñ Saliou Cheikh Saliou weetal nga noo te Sëriñ Saliou Mbàkke Balla sa dem gi daal jaaxal na noo ay Mbàkke yow la nu xam nga dem ba nooy fu nuy jëlee te xel mu dal adduna yaa ka mën a te Sëñ Saliou
aduna yaa kamana aduna yaa kamana war aduna ci Sëñ Saliou aduna yaay aduna yaa kamal xamaa ko baax mi nanga danga ko war sa melokaan amul solo Sëñ Saliou ñu daa xamal ay Mbakke yàlla ak yónneen te nuy bégal tarbiya moo nu ko defal kuy wutu kii ci ni amatul ay Sëñ Saliou Cheikh Saliou ñu daan xamal balay si bure Sëriñ Mbàkke maaram Cheikh Saliou ñu daan xamal yàlla ak yónneen te nuy bégal tarbiya moo nu ko defal kuy wutu gi jëni amatul kuy daanu daanul kuy dooru doorul ay kuy jooy raxaatul jooy dëgg jot naa kii daal di bàyyi saal mu ne sugoo jaal te faw xari jaal ci dun bi jot naa kii daal di bàyyi saal mu ne ko jaal fu xori jaal ci dun bi jot naa noxin ma dundoon junni ba tooloon ada ma sañcoon adduna dem naa noxin ma dundoon junni ba tooloon ada ma sañcoon adduna dem na no in ma dundoon junni ba toonoon aadama ngoon adduna dem na ki daal di bàyyi saal mu ne su ko jaal ay nga ko xari jaal ci dun bi jot na xel kom fala jaar di geesoo ka xel yaar ay ma Bamba du doon ñaar Sëñ Saliou ñibbi na aljana yi xel kom fala jaar diggee soo ka xel yaar Maam Bamba du doon ñaar